toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. en face fora bi ki ñu fi seet si nag du kenn ku dul Yaye Fall ki nga xamante ne nii c'est la voyante du Sénégal ndaxte yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko moo tax tey mu amal deuxième édition wu Ndogu ndax yàgg na ko def ndax tey mooy deuxième édition bi tey si 2 avril bi ñu amal ko fii nag ci Thiaroye Azur comme ni ngeen ko gisee nag gis ngeen mbooloo bi nekk sama ginnaaw doon na mbooloo bu takku waaye itam gis ngeen leen nii gis ngeen benn yi nga xamante ne ñoo ngi fi tamit loolu mooy wane ne tey lu jóge dina neex waaye tamit dina am solo lool ma leen di wax nag boo leen bëggee topp li ni mel da ngeen di topp suñu chaîne daal di abonné ci chaîne bi daal di bës tamit suñu cloche de notification ngir lépp lu ci mënti am rek ngeen mën ko suivre di leen wax nag duñu bàyyi dara dina leen wan lépp fii ci Référence TV. waa joxandoo dafa doon loo xam te ni weeru dama comme weeru Ramadan lañ nekk nee na loo si def yàlla da koy ful mu ay tuyaaba te li nga wax rek alal dafa sax ju xol dëgg la ndax xale laa ndaw laa di débideel sama bopp di dem ak sama bopp tey ji yaakaar naa li fi am leen ñëpp gis ngeen ko te nee na kuy liggéey da nga war a wane preuve te man damay liggéey macha allah liggéey nag moo waral li am ndaxte yaakaar naa ne programme bu mu amee maa ko décidé sama bopp maa ko defal sama bopp maa yëkkat samay million def ko si te yàlla rek tax ak njabootu Serigne Touba gi Seex Xaadim ak doomu aadama yëpp dama sanaarise parce que bi may woote ñëpp laa woo bawuma kenn doomu aadama yi kuy nooyi rek woo naa la si ndogu yi ñoo berneel doomu aadama yi taral leen parce que man Yaye Fall laa Yaye Fall gi may woote xamuñu lu dul Baye Fall yi di joxe ndogu kon nag man Yaye Fall laa mais li ma mën dama siy góorgóorlu di ñaan yàlla di yeew ay gileem di yeew ay nag di berneel nit ñi parce que man lii laa xam même bu dul ndogul yi sax li ma xam sama kër nit ñi lekk ba suur naan ba mandi waaw teral doomu aadama daal man si loolu laay dox man Yaye Fall ak social waaw man bi may def sama bos yàlla moo tax ma koy def lii am ni tey foogu ma ko woon dama demee ak gëm-gëm ak dëggu ak pas-pas ndax mbiri moom pas-pas la boo amee pas-pas rek bur yàlla dala siy jàppale te man alalu sëñ Bambala ak Cheikh Fall ñëpp loolu lan xamee Yaye Fall sëñ Touba Yaye Fallu maam Cheikh Fall si loolu laay dox si loolu laay wax ndog yi nag dama ko def te yàlla kase tax defuma ko ngir ngistal defuma ko ngir lenn carte ma si dara xooluma si dara maa yëkkati sama alal def ko si te yàlla ji kase tax ngir bégal doomu aadama yi ñu yëg seen bopp si koor gi parce que tey ku daan wóor yaakaar naa sa xol gën na sedd tey
waaw lii nag rek laa si jublu. non ku si nekk ak sa gëm-gëm ak li ngay def man Yaay Fall li ma gëm mooy liggéey yor sama xaalis sama poos sama lépp mat macha allah ma def sama bis tàllalu ma kenn loxo ñaan ko damaa def fi sama doole toll ak li ma mën loolu laa def. la grande vaillante loolu dafa am ndaxte Sénégal xale yi ñoo ma koy wax ñu ngi sama ginnaaw nee na seet bu leer Yaay Fall moo ko fiy def xale bu ndaw laa waaye suñu borom def na si loo xamante ni si ñun ñu ngi koy sant yàlla mooy seet bu leer ku ko bëgg boo ñëwee fii nga koy amee muy ñaan mi leneen ak leneen xam nga ne bu fekkoon ne Yaay Fall dafay nax nit ñi lii mënu ma koo def lii kon du ma ko def kon liggéey rek moo wóor te nag àdduna moom ñi dañuy gëm ñi dul gëm comme ni ma koy waxee saa su ne mais yàlla xol lay fay nit te jàpp naa ne yéen ñi taxaw ni yàlla sama xol la ma fay fii parce que Sëñ Tuubaa parce que damay def te yàlla tax te yéenewu ma kenn lu bon ñëpp laa yéene jàpp comme ni ñu koy waxee saa su ne nit ku si nekk na nga xam ne sa xol mooy sa gàllaaj li nga yéene nit ñi rek loolu la bur yàlla di fay kon ku nit ki da nga yéene ni nga yéene sa bopp yéene ko ñëpp bu ko defee rek àdduna day neex wax dëgg yàlla santaat yàlla gën a takkaat sama der gën a takkaat laxasaay ndax li yomb nit yor na ay milliards woote kenn faalew ko man aw ma dara am ndongalaa rek bi góorgóorlu nit ëppale na ma fuuf woote kenn wuy siw ko kon nga xam ne lii mbiri yàlla comme ni ma la saa su ne xol rek la yàlla di fay waaw xëy na suñu xol lañ yàlla fay Mouhamed dafa nekk nit koo xam ne yàlla moo ñu boole ba pare jàngkat yi fi ñëw bëri na su ma leen limee dañuy juum damay juum man parce que ku ne dëkk mu ne la jóge andi ay matériel am yaakaar naa programme bu ngeen xaaree tey fajar la jëm barke Sëñ Tuubaa ku ne andi na ay matériel jàngkat yi fii ngeen gis base bi lu muy fees yëpp ay jàngkat la amul ku si taxaw fayeeku ma 100 francs ñoom ñëpp dañoo ku si nekk parce que maam Cheikh Fall publicité bi nga dégg nga ñëwal sa bopp te kenn woowu la Mouhamed Yaay Fall laaju ma 100 francs dana ma maa ñëw ak sama bopp Baay Fall wuy si ma Yaay Fall wuy si ma presse wuy si ma ndax lañ bëgg Yaay Fall mais Yaay Fall mbëggeel googu ñu ko bëgg dina leen ko fay ba ñu gis ko si kàttanu yàlla non franchement ndogale bi ma ko débuté ba l'enfer gisuma si kenn lépp sa poste yàlla laa si gis ak yonent bi ak Serigne Touba comme ni ma ko wax saas ak sama liggéey xam nga nit ki mënoo wax loo xam ne du dëgg ah mais yàlla rek laa si gis ak yonent bi ak Serigne Touba ak sama poche yaa ngi comprendre may sant yàlla bu baax te ku ñuy wax rek nit loo mën na nekk nit dafa fekk mu nekk sa ginnaaw jëmm ji taxaw ak Souleymane Lo mooy sama chauffeur ñëpp xàmmee nañ ko bis bi moom moo ko dox kii lu fi baax moo ko baaxal moom moo defar bis bi fii ku fi ñëw moo la fi indi lu mu fi defar moo la ko defar dem nga si ñoom waxtaan ak ñoom bés bu ñu mel non man na yàlla dogal na li ñuy wax chaque jour nit ku si nekk ni nga mel man su ma génnee si koñ bi xale yu ndaw yi dañuy daw di ma gàttandu di ma laxas te 4 mois laa amagun si koñ bi yàggaguma fi dama fi soog a tux bees mais mi ngi mel ni 10 ans laa fi am parce que dama ubbi sama bopp yaatal sama bopp di dund dundiinu Yaay Fall ku ñëw ma boole la sama bopp looloo waral mbooloo mi am fi tey mais fii yàgguma fi bay amante non man nag lu raw loolu dama koy gis réew mi bari na fi borom doole ñuy tudd yëpp maa leen taal mais sama waajur bu jigéen ak bu góor ñoo ne ma bul wax ndax xam na doom bi nu jur moo tax waxoon ci combat bi après non combat Sa Thiès ak Reug Reug xam nga waxoon naa gars yi su ma waxee waxkat yi noppi damaa wax résultat yu leen nañ ñëpp tekki seen bët te yeneen ak yeneen dama koy gis di ko wax su may wax damay wax ma Samba wala ma wax Zil bak Sëñ Touba te nu ma ko waxee noonu la koy gisee xëy na nag nit mun na xeebu lool si jëmm mais baatin bay daw mënoo koo xam tant que jëflantew leen xam nga lan laa si am saa yu ma xëy sàkk sarax boo xamante ne dina indi si réew mi jàmm Yaay Fall mu nga ca di ñaan yàlla wis ci suñu Sénégal gi jàmm parce que Sénégal réewu taraanga la dëkk yëpp Sénégal la si dàq mais bu changé rek ñun ñi nga xam ne yàlla may nañu ñoo war a jug takkaat suñuy laxasaay jël defaraat dëkk bi parce que am na ñu may woo jot am na ñoo xam ne woo nañ ma ne ma ay nit ak nit ñëw nañ mais mënuñoo egsi dañoo retourné mais programme bi soo bëggee dégg dëgg sama xol sedd na parce que ñu war a teew ñëpp teew nañ ma ko woon foogu bi may soog a def ndogu benn caméra moo ma caméra ba Sëñ Saliou benn Okay.
L'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.